Jammji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jammji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jammji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jammji info. Jammji info daal nopp dalutina ci jàmm la. nopp dalatina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci Jammji info nga koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm. N'est-ce pas? Parce que mais il faudra qu'il y ait pour justifier l'utilisation des fonds. Voilà comment je le vois. Ce sont des fonds parce que la diplomatie, elle a deux caractères. Elle a le caractère public, mais l'essentiel des résultats sont obtenus. Et tout ça, c'est à partir des fonds discrétionnaires. Donc moi, je considère que c'est important que ces fonds existent, mais il faudra mettre en place un système qui permettra de rendre compte sur leur utilisation. Voilà comment moi je le vois. Et en tout cas, c'est le conseil que j'adresserai au président. Pour ce qui concerne le duo Diomaye Sonko, li ma jaaxal mooy opposition bi benn programme lañ am xam naa nag ñaanlu nañ ci bu baax a baax mooy na Sonko ak Diomaye féewaloo boobu programme rek laa dégg ci ñoom parce que nag aussi dafa di tradition seen ca parti ba man APR laa ne woon. Amitié, c'est un mot inconnu au dictionnaire de la paix. Inconnu. C'est-à-dire ay valeurs yoo xam ne dama ko gëm des valeurs d'amitié, des valeurs. te ma leen di ñaan président bi Bassirou Diomaye Faye ak le cultiver ko envers le peuple sénégalais waaye saa yoo jëlee parole rek yaa ngay. voilà que la bëggal jàmm sax kooku ngay jëkk a faagaagal jël la daan yekk xeme moom nga jox ko poste waa APR xam nañ ñi ma yor man dama jàpp sax ne benn erreur rek la premier ministre Ousmane Sonko def benn erreur ñoom dañu ba jox ko suñu avion ak fi njaar ak moom seen jaan wàcc moom xamul loolu de ndax nee naa leen conférence de presse bañ tenir moom moo ko sokk kon te yàlla dëgëral ko yàlla dàqal leen seytaane ndax seytaane dafa bëri doole ci aussi 100 jours yi la ma ca aussi apprécié mooy gisuma lañ yal na yàlla aussi jàppale leen ci bu baax a baax ma may ma wax ci plainte Mansour Faye ndax ragal naa plainte Mansour Faye yor gendarmerie yor justice ci def bu ko neex ma jàkkaarloog moom fay def 3e mandat ñu dem ba 10 heures de nag ñu ne ma tey la Macky Sall jël si moo génn réew mi bàyyi ma fii bàyyi fi Sénégal moom xam na ko benn qualité la am mooy être le beau-frère ñoo bokk seen kër Aliou Sall ko ma d'accord ci nag amul beneen qualité du ci njàng du ci expérience du ci éloquence ba ñu koy fal maire fekkee ngeen ko ñetti fan ñuy annuler ay bureau de vote ñett ku ñu ko defaloon nga gañe ku ñu ko defaloon ñett biir Saint-Louis
gars yi nag bañ ko waxee mu ne ouais mais comme da nga leen di joindre à la plainte les 20 députés 30 députés lañ sax bul fàtte Aliou Sall parce que Aliou Sall la mu la yekk man waxuma la 1/10 parlementaire parce que bindal nañ la un biir rapport ba loolu dafa am ñoo xam ne moom ci la bokk yeewoogul xamul ne ci beneen Sénégal la ñu dugg depuis le 20 c'est terminé kon ñu koy xaar le 27 juillet na fexe nag ba buy ñëw na indi déclaration de patrimoine am ak Sénégal ak à l'international kon loolu mooy li nga xam ne may ñu waaw may ñu mënoon na ko wax ci mbir mi conseil supérieur de bon on est entre sénégalais aussi wax naa ko sànq sama doomu bàjjen dafa am solo je considère que la présence du président de la République est très utile. Par contre, je récuse toute possibilité de choisir les juges ou les procureurs. Il ne doit pas intervenir confié à un comité ad hoc compétent. Jamoji Info, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jamoji Info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jamoji Info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jamoji Info Jamoji Info daal nopp dalutina ci jàmm la. nopp dalatina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci Jamoji Info nga koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko